afogle internet ke ibat ka patu ngidmu yalo rek xop ke anu ngid man to imbaske moko ngid man ke taxna te ndefe injega njego kino xane wax deug yalla ajjalam mayu ncererna telephone an num tit mayu encore telephone Chor production tv Chor newi ne ngidim tan nga denan nga de o yalo he moju bat ke anu tef katanu ndaxit o nu xanu ne mofa ajega mayu ko anu ne jouer an ncererne to fopum te ndef ncererne no nu xanu tradition ref culture ciosan ref rek te batou num to hit placeum kon chor encore a travers ciosan serer chor djiga ci katiji natine encore kon ofogole yi andone yi ngara ko ni certifié et certifié joral ke anone te def programme semu joral we layna fop kino kin adjiga mabiruna o ke layna fop kino kin adjiga djegi fa djeguna nda koy me imbegit ka o te ndefe djema fek ndiasotina laykan a travers ni certifié en Sénégal mais non a travers le monde entier a andé yere yef la sen jere yef rog fap fuyay comme ni nanguma lay tan hélas e alebe lay kataye ne ki mo ndax abata bat nda d'abord ken et ka lay tan defuye gidim Sénégal fop comme ni nanguma lay tan mujabat yit assaso ñom ñal mujabat koy wi anone roga taxa parce que ko xewna rek ka gana layel ngati dame ken ñal ni xey an taw bo yengati se mu joral arefo deb in arefo ndokorin arefo xarit idare fop in arewit ho andone ne waja kabata mpaka kon yaga wi ngarna meke angaranga ambaranga rambar angarange ambarangar d'abord ken edit gamaga aussi den defuy mi fakti to dana chor fiya me chor fo xoxum ajik atanga duma lol me kañe fe in rappelé am agar anga arin adare ngol wala tianam yokoy fi ker jiga bes fa andone ka geno wi la menege la me hanu film dam bañal lay me let lay wudin dam bañal da film awaga mo sede xija koy mi rivé do le faré wi la kat me wini ci amu ten Sénégal ci xam gaga parce que la ki me diw lay gama lay mi Sénégal op ci xam gene ndax ci yama den yit cer do kan gi me xuci na tin cer awra mo da kin cer ke xoti da koy amateur ka bon pir ka bo wi anone den defu fabak wa gigi mba jigi xa ci rahma cer bo ñuma jaxaso anga fi ami ñana la yan mam ko len e ke taxna mu jog gin ma to wa gi mo we Sénégal ñuma jaxaso anga graay wala umbi la kat in wa nga de ci amu den rede do le bare de may xaliss xey cer ka redu kam cer ka dande ne itam ci xam cer mais ci amadin cer ciora andakaaga agnewe aten mayu kon yaga xay ni ngid mi na pax cialel gi tejal na bo fa dit mege bo bi da njom mege abi da ciotan mege ka xup na mege am ñeñe bi na 41 kon xedan roga dam din amin inota nga man ak ngarit isu sa bo lay njom ñal im fogin fo andone den mu jaxamu an njom mu jaxamu def champion ko bugon ma bug aji nga mu jaxamu bugoten vraiment ingara nga bo meke lay njom ñal ñi ga yakare wanum toyit tawa gar parce que taxuna o sed nakin ñal ci dina noy ak réservé violence wérum ne yeng wa guer ñal ku mam ñal la yana tor to donc imbaram bagu ndam bo violence wéne awago awas awange wasit awago wajo to ñi ga yakare xana wajo ndax ke taxuna comme lay mbirtuna premier édition na sa defé mbam log drapeau yi drapeau ngor jeun monsieur le maire Rouré na maga ine sim na pa khufu dit na ñom na wala xuna nuna ko yakam de vogat ñom ñom ñal ndax yeb du du leen sax mais ñom na mbam première dimanche na 6h tasu samedi va 7h moy tasu to ñom ne yipi bo wi andone mais kay mbug na ñom dal injega na kom te re gor ma quoi tarwa te baga tarwa ele baga tarwa ro ma quoi parce que fi am et na diga biere mbam log aji ga presque 80 ans adna hopal na kon yaga ke taxna ile ñum ñala garantie ka ga rek adiya aje gorma ko andone am buu ñum ñum ñal am bam lok ale ya da ngi ñum buu ñum leng andiran kon ya kay mbag na lay dal pour ina ban walay fe c'est mu fe andone ten taxu ingar mege e ajaran ndax itam ten
falay fa andone hutalayna o gara ngay wote xona nga tele ya o bugu andin parce que lay ngeegu njirin ya la ya kon nak ingari nga me ki ngari soba ngar minne andone c'est mo rebe mendage mo ko men parce que du dioma def nga umma guma def kilfoum adal nayn memar dangé c'est mo sax ingara nga indal min du diom kon du dioma la nga c'est mo rebe ndana da ko men agar dal nayn men tarim naw les ref xarit ref popes ingari soba ela jeune men cior projet ngian e hotel dior tasiakar omar tar ma minyan e agarit mam kon miniadin ajuma sa sil daga sangay zilberin ya la ngoy gabrielin doud fayin e tomandou ndorin e manuelin ilibikolit ohomen kasu tok parce que ngay ngulok nda fiyeke waruna i ander in pop taref jitam abou nyanyan arbit talwe salman talayna ni talayna ki kon donko yaga e mi ki wag malayda elas ngidima fop yakar fop inga association ñom ñal koy refé région refé département refé commune imbalé territoire sénégalais ref pour te lèr ke taxna itam te inox ngaré pour a djék kadé mbuntu xatala okin xana fakna wala promoteur wala kas que ça soit clair ndax it falaya ak gino nga fatalé association ñom ñal a djiga djik kadé ñiemka to yakaram a djiga manditna avant de ngarkamé yenu mbadna mi andone maga fopangé tout ref CNG xanu ngottu maga yenu nga né commencé idatam xanu mbugu lalit voilà jerejef parce que itam association ñom ñal fo gamé nganka wono pokino gawna té djiga karu ga ci na walu ñom fo walu itam xalat yi etna lay waxtan bo pare mais comme ñom me indifna ñuma kay taref mais andone te nganka op taref cnt magay et bira adal nayin ala layine keke numbi na de inu mar numbi nday daya lol nok waxtan weke fo balen sop nayin kon yaga inoy fa nun ñalle fo yengole ko balé fo mbinne parce que keke mbok e saxé a jega wa andone ambaga ngalatin bo actuellement may tolor xeya ka ñaadel nda xana yoon fo into ay yoono fi nan lay in kaga inot maga lanu may comme mbaato rek lay me assaso ñum ñaal rewé gox ma fo la dayna bo ma jéri fa dayna bu ba na xay mi jong mbur bo kawlak fi amé na walu ben assaso ñum ñaal fa sax na xay sénégal bu bëggul refé koy maaf roazom xou bugg na ñum ñaal to refu maaf ran amateur ka taxaw campé parce que assad ñum ñaal aji garaw to taw né maaf rel aji ga gor aji ga mak aji ga teb kon ya ki wak malay ten defu ngot ina fop parce que ñoomay ngi taxna asiré ten refu ya jakarta ay isukke ha autoré assad také fop yal min xaj ke minum afudik parce que isa say ke amba angutanun siraga nda ñom nu tass na 7 heures mu fel la ki internet o agresseur na o ki no yeng atanga ñal du xere tax ñom ni mbam la ngi dété ki angida jaxat da ngi mi laqi non to imba ngan senegal fo ndam tena parce que itam ka def ka andone e rebangira bata dara wa joxe den parce que itam o dita ngan ñom ñal ñom o korom ma ka fogaten o to ma ka fogaten ele wax fogaten mi mo fa nga ñom ne bo 4 de maté na nam digam mana ni wadi jilor ye prévé ko ina maga yokku yi da nga dina mbi de baye 4 ele ko ina professeur ki kambaru mbacha 4 ambe ci ay wéré kambaru ñang na amaramaro ak école to arbitre ka bo 4 de maté xaccio ka wa ele kon yaga kaga fa falay fa jige na ken taw prévé aussi au passage mais im nan dara fi tok ki no ha deggu oxna to it anana fa lay prévé na jilor mais sim nana pa parce que dal lain ala lain ala lain koy ki taxna mu jokon dan dalay we ngat na me fop gidmam fop yakar fop nda koy yo ling bi di de ka muñ nek re na ñum ñal fami kaga la yun kaga ngat ko kon wi na lay ñum yi ngi ngum kaga tera mo rek nda xou anone faña ñum ñal ale bi sidika mu ñi ñum ñal fo gamé kaga lawin wala boy dernier mot fe owega o ten refé aussi annonce artanga balayel fatu hinanan gi loxan an nantin ne helayun alaytuna ke taxna te ino o ten refé imposement association ñu bi sidran ndax CNG quoi fi fop to tin na ciot adru yene tin man CNG aussi
alla la dina kaytal nga le keki day imbugan nda koy xani mbaxtan fo anon di def as riñu nga jeg nga imbaxtan inshallah nda koy net yo ñemik mi reference wi ne nga andabi da nga tunten xada jeg na ti saxtina ya karame kaga o ya note birasional an fo game kaga la yan to kaga leera to presque am dawan kon yaga yenu bi na de premier edition mbam nu mba ja deuxième edition mba ja edition et deuxième edition saté fe film la drapo ano Karim Sen on do député Karim Sen et arf maire maga afogna arna fim la fiametin waru etu jang sax premier nda kero ku gon rek kero ga fiya mbana fadu o khay bu okhay ref mbana rewatu arf le 19 le 20 ngolo ngi ngi kon dimanche na gara anum to hidanga ref fo training va khay ndonu ten defu 2 millions ndonu au total nami ndon dun nay partager dun dimanche 800 000 indo nanu a chaba londi vana indon 1 million 200 poids lourd ve mais kuy mbag na mbagol lay o lappa roga yona ngaten kapker kon 10h o mbir nu garna 10h xano bindel imo fa ngay tam bo 3h 4h pil i commencé tirage ndeur 10h it bo 4h mbir nu garna it xano bindel nday ngada nga ndaw 4h yegé mbirna wagona fot fogon la wona jek bo bindatal 3h api ndaxale day mbagulé téné day yo api ndaxale non api ndaxale sax 4h moy sax mbir nu garna wa gabiné nda andamé 4h pil xani tirat roga yo nangaten afé la nga rog itam 6h 7h ñom né fag windika nga nga pidika nga ra itiré afé la nga rog fop moya fop Sénégal fop o koro taw o mak o ndaj o koro mak o élew onde mak jige xay mbasna ngoy Sénégal fop parce que Sénégal fop mbugun ilénun toujours mama jéri ba dayna boma fola dayna asaxé fop mbugun e ngoyati ni mu andone itam e ngarabul le to ngarit a sogo ngarit imbug dandoki da pa indam ino parce que sama rom wagé jangandok kon ke imbug na dal fop fa dangarit anje gouloir ke fop fa dangarit parce que itam wende na meke fop xama frané ñom ñal mayena den to nu anda kerena ñom ñal e nu anda itam ke andone parce que ñom ke taxna ñom ñal a faax te ndewuy xay o mafrel wo fe mbir ne bomo o koroma ka xoyuma wi ne ke mi nana wala koroma ka fut mi dafu na xoy adulum agari da nga jé galéuma refé o ndirign nanun xuma koroma ak jégatu ndirign o xam fa fa ta ciow dina mbir parce que dana yaga kon yaga fatay mbexé num ti di ñom ñaan mi nak may xoya fop atank président wasi mu leng Sénégal fop xoyum o koru o taw o mak o ndeb fim la do 19 le 20 inshallah dimanche fut lundi fa afela nga rog xan itel e comme abiyele itama yow ba ndokanna xu jigna teme di samedi dimanche fa xan rog fu dana ko xof o jinga lo sona o jinga teme di git o rog xana mo maga dimanche fa o jinga teme naik lundi fa o jinga teme naik xan rog fu dana vel doma o bu nga itam rek la lo sona teme naiko fo gamé kaga gi jig fim la abiyé pod naga abiyé nan naga andone kayo ak yeje chomke kon xedan roga yow ban fop anna gim kan anna o xena gim kan den defu ye mbayang lum agen bin farba arbo ci genin arbo ndokorin ande fop in anna fakkan o na fakkan taf ibou sen fe gen na fim la foxom kon yaga e ingoya fop evite fop mbar no fop do mbasan fop fe no ngat nangulok ne andone den def sama joral o kuloko ye d'abord xedan te jofor amin fo koroxe amal minne minne malin amal sahle malin xedan ile alle anangan am million jegir roga wagane yo ban xedan roga fiyane gidim fop yakar fop xedan roga gidim fop yakar fop ma sha Allah jere ngeen.